xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Fadel Barro di kenn ci acteur politique yi ci réewu Sénégal yëkkati nay ŋaañ daal di koy jëmale ci kaw waa parti bii di Pastef te ne lu ex-détenu yi génnoon di daan amal aku manifestation daal dinay firndeel que ne Diomaye ak Sonko daal dina ñuy échoué lamentablement ginnaaw ba leen Sénégal yi dénkee bopp réew mi si li ni mel kii di Fadel Barro ne ci ay bés yu ñu génn gisoon nañ ay ex-détenus wàccoon ci tëli bi di daan sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ngir ñooñee daal di àtte ñi nga xam ne ñoom ñoo daan boom sénégalais yi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. nee nag ñooñee buñ mënee daal di toog lu tolloog at ci bopp réew mi te réglé wuñ problème yooyee nga xam ne moom moo nekkoon problème yu moyen urgent ne loolee lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal dina ñuy échoué lamentablement kàddu yooyee kii di Fadel Barro daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kàddoom yooyee xaajul bay dëppoog lu am te luy firndeel kàddu ñu yëkkati moom mooy que ne ñu ëpp ci waa parti bii di Pastef ak ñu ëpp ci gouvernement bi lenn rek lañ daal di bëgg te moom mooy ñu daal di jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ci régime président Macky Sall di daan boom askan wi waaye nag bu yoon ba tey defut liggéeyam te gouvernement bi mënu ci dara loolee day daal di firndeel li nga xam ne waa parti bii di Pastef digoon nañ ko Sénégalais yi te moom mooy bis buñ leen falee ñoom dañuy daal di bàyyee justice indépendance am ñu daal di am akub justice bu libre boo xam ne ci sagoom lay daal di àttee waaye nag luñ daal di nemmeeku rek moom mooy que ne ñu ëpp ci justice bi ci réewu Sénégal en réalité ay niti système bi lañ ay magistrats yoo xam ne bëgguñ dëgg daal di am te loolee moom moo sabab ba tey dossiers yi di traîner ba tey àtteeguñ ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall te bokkoon si ñi daan boom askan wi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.